salaamaaleykum sama gars yi maa ngi nuyu leen siyaare. ana ki ka wax. Mbaye Wade procureur la comme ni ñu koy defee chaque jour tey moom dara xaw a wut tuuti ndax dañoo ñëw ngir wax ci ñaari mbir muy ñu gis muy lëmbe internet bi si njëkk di xale bu jigéen bi sol colom gu bon gi. nga ne. deuxièmement ak ñee nga xam ne si ne xamoon nit luñ doon danañ ci ñëw mais dañuy njëkkee ci kaa xale bu jigéen bi ndax dafa sol goo xam ne si ne moom kenn xamul solo lu mu doon. te loolu moom ku ne xam ne du réalité Sénégal sol col koo xam ne si ne ku la gis ne la ab caga nga. astafurlah. sol cal boo xam ne si ne ku la gis du la traité bu baax te du la waxal lu baax it te chaque fois ñoo koy teg seen bopp bu ñuy jug di xeex ak jigéen ak yelleefam ak warmaal gi ñu war a warmaal léegi ñii di sol seen sol bu bon gu ñaagu salte gi solo caga goo xam ne si ne kenn mënu ko expliquer. yow looy wax ni. ah ñoo ngi jégal ci kàddu gi mais loolu lañ def ndax suluñu lu baax biñ soloon lañ war a sol kenn du leen traité n'importe quoi xool leen vidéo bi ñu dellu si waat. sa robu lan la sa robu lan la. da ngay laaj wala da ngaa bëgg a xam li robu taat nen na loolu jërul laaj bi kii taat li la def xoolal. barke alxuraan ku ne moom doomi Sénégal dana solo nii taatam yëpp nekk ci biti nii bilaay walaay ma weddi ko. defe naa vidéo bi moom kenn ci yéen du ko rafet. lii maa la ko yëgal. col bi moom amul kenn ko xam ne si ne dana ko encouragé wala mu koy fi wala mu ci ànd ak moom amul ndax sol la boo xam ne si ne kenn amul col lan la sol. ñii li ñu sol nii parce que ñii ay mbaam lañu ay ñu ñàkk kilifa lañu. yow looy wax ni. parce que ndaw si ngeen gis nii solul slip. oh my god. wax bi dañ koy wax mu leer solul slip dafa sol di wane poocam di wane lu xeesam tey jii nii pooc bi rek la wane ndànk-ndànk yére bi day dem bay transparent ngeen di gis lépp comme américain ni ñu koy defee. dégg nga loolu. voilà yéen ko déggandoo dégg nga ni ko wes sa waxe kon ñun fii lañ jëm dem ba nga xam si ne léegi jigéen ñi taat ne nañ def dox ci mbedd mi ndax sol sa yére soloo silib deuxièmement nga bàyyi say pooj lépp di feeñ kii pooj yi moom lépp a ngi feeñ déjà wane di ci des donc desee te nit bis bu ñu xëyee wane ko du ñu bett ndax comme que nii la ngay commencé ndànk-ndànk lañ koy def di ko coppati di ko cof di ñëw ba xëy ne fàng ak moom ci mbedd yi te bu boobaa nag risque bi commencé te risque bi sax ba mu commencé yàgg na ndax lii suñu xale yi di ko gis mode bi ëllëg ñoom ñu yàpp ne ni rafet na rek nit ñaa ngi koy seetaan nit ñaa ngi koy siifur nga xëy léegi moom bës la ñuy wër kuy wër bës léegi dem ñaw lu mel nii wala nga ñëwal bu ko gën a yées ngir boo ñëwee sa vidéo gën a yéeg te koo ci waxal mu génn naan di excusé wu naan ay nang maanaam mañ koy def fëgg wuñ ko woon fii ñoo ko tey ak carof dong lañ ci neex su lu bon génn wane say awra ñu lay xool naan la booy bi naaj na booy bi mool na ban sens la léegi bu ñuy wax waxi fi yool lu bari lee koy waral ndax ponk lu mu jigéen yàlla may la nan bind la bind bu baax nga def taat neen di romb ay góor bu ñu la fi yoolee yaa ko teg sa bopp. dëgg du rombi nopp. waaw loolu dafa leer. ah dañoo waxante dëgg kii taat nee na def su lu dara awra yëpp nga ci bitti jëf ji ñaaw ji naka lañ mën a defee deuxièmement ñu dem ci deuxième vidéo bi ñooñu moom xawma nit lu mu doon góor ak góor di fóonante. loolu mënut a nekk. waxut ma yii nit nañ si vidéo bi dañoo. hasbunallahu wa ni'mal wakiil. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. ñaari góor taxaw ci kaw seen di fóonante ci moment bi nga xam ne Sénégal ñoo ngi xeex combat góor jigéen di ko mane te gis nga fi ñu defee vidéo yi moom fi ñu nga defee moo garaaw même daaw presque période bii la woon ndax boobu ñu ngi wàcc affaire yi góor jigéen ñi xuma jay paraay dañ koy wax xuma seen affaire yooyu ñuy def di manifesté wu ci àdduna bi ren ci moment boobu noonu lañ koy defaatee. loolu moo dul dëgg moo dul yoon. ah am na ñu bari yéen naa seen doom yi suba de. mu premièrement ki may njëkk a waxal mooy seen kilifa Wally Seck moom dégg na li ko fi yàgg traité liñ ko fi yàgg wax daaw bi mu fi solee bëree bi góor jigéen ñi dégg na fi lu mu mës a dégg te ren bu nangoo ñaari góor taxaw ci digg seenam di fóonante duñ ko tuumaal nag neexul ba neexul ni ma ko teg boppam. loolu wax ni yow. moo ko teg boppam de ndax xoolal ponk li góor maam jëf ji ñaaw ju xaje ji ñaari góor taxaw di fóonante. man daal je suis peur daal. ah yow Sénégal ñii liñ njëkk a bañ jigéen ak jigéen di fóonante dèjà loolu moom gars yi xeex nañ ko ba léegi sax dañ koy bëgg a miin ndax jigéen ak jigéen ñoom léegi fu leen neex la ñu fóonantee boo waxee ñu ngay jigéen lañ waaye léegi dañ koy bëgg a indi ci góor ak góor ñaari ponk di góor taxaw ci diggu seen nit ñi wër leen ñu taxaw di fóonante adduna pépp leen si naan xam nga di ko gis naan Sénégal kon nagaay di si nañ góor jigéen waaw. ah góor ña ngay taxaw ci digg
chaîne ñëpp dina si daan ñuy fonante kon Sénégal nangoon na l'homosexuel léegi ñëpp nga ci biir góor ak góor dañuy fonante jigéen ak jigéen dañuy fonante léegi góor ak góor dañuy sëy kon baal loolu lañ ñëpp di comprendre ah loolu lañ gis bu ñu nee ba Sénégal ponk di góor taxaw ci kaw chaîne di fonante jëfi joo xam ne ki nga xam jëfi li muy doon te ñu nekk ci combat xeex góor jigéen wax ji ñii lañu war a waxal ñii ni ñoo gàddu wax ji te buñ génnee fii génn bëgg laa rey naan la ay chaîne la woon bëggoon mu neex affaire yi patati patata loolu kenn mënu koo dégg. dëgg du rombi nopp. ay góor ngeen da ngeen def fi góor mais taxaw ci dëgg chaîne di fecc waxutuñ ci dara góor ñi fecc moom moo kenn ñaaw moom moo gën a def ci àdduna mais yemuñu foofu ñu dem di fonandi ci kaw chaîne ci góor ak góor. bàyyi loolu dëgg. lii buñ ko mënee dindi ci réew mi nañ ko dindi. te daaw dégg nañ fi bis voile soleil body bi lu ne wax nañ ko fi ñu ne téye ko dafa génn état bi tàngoor yi mosol body dem bële fi nit ñi jàpp nit ñi moom lu leen neex la ñuy gëm tey ñu ñëwaat di defaat seen soirée ay góor taxaw ci kaw seen di fonanti kon bu ñu ne da ngeen di màggal góor jigéen kenn mënu koo weddi. kii bokk si da ngay def ni ab dof la waaye waxi nit lay wax. li nga wax mooy dëgg. bu ñu ne yéen a nekk ci ginnaaw di doole góor jigéen ñi kenn mënu koo weddi ndax yéen a dem ba ci kaw seen di fonanti góor ak góor yéen a fi soloon body yi daaw ren ngeen ñëwaat di fonante góor ak góor kon lu ngeen ci wàll kenn du ko mën a dindi. mais nañ ko wax ca kaw nag kenn du ko layame dañ koy wax ca kaw kenn du ko fi layame. da ngeen di doon ay góor jël seen responsabilité dooni góor. doon góor yomb na waaye doon kilifa moo jafe. wala ngeen leeral nit ñi bu dee da ngeen a bëgg a far feneen ngeen wax ñu waaw baax na bu dee réew moom léegi lu waa neex def baax na nañ taxaw ci lii ponk li góor taxaw ci digg mbedd mi di fonante waa lii ñaaw na de. mais c'est bizarre. sa waay dëkk bi li fi am lii dafa doy waar quoi. ñii ñoo mën jëf ju ñaaw nekk leen ay góor wala ngeen nekk la neen wala bu dee da ngeen a bokk duñu ko nëbb taxaw leen ngeen da ngeen a bokk ñu jëflante ak yéen dañu war a jëflante ak yéen coow la jeex sama gars yi en tout cas vidéo bi tey loolu la woon ñu ñëwoon ngir wax ak ñii seen jëf yu ñaaw ji ñu fi jëf premièrement jigéen gi ñàkk responsabilité ñàkk ay waajur parent dëgg moo nekk nii. ana ki ka wax. yow ay parents xam naa seen moteur daa kuule kii daa kuule kii amul ay bois di wekk ko yooyu moteur baa kuule dafa dematut ay parents la ñoo disco lay def ni moom. ñii góor taxaw di fonante lu leen ci mën di dugal nañ seen bopp bu dee dañ kaa defoon ngir chaîne dugal nañ seen bopp bu dee dañ kaa def ngir ñu fay leen nit kon assumer leen seen responsabilité ñaar yooyu fi nekk. daga foofu sa baaraam l'enquête continue. kon nañ joxante dig daje bu beneen yoon ci yeneen vidéo ko abonné wul nga abonné jàpp ci partage bi commentaire like lan mooy seen xalaat ci mbir mi moom ku nekk am nga loo ci war a wax ku nekk am nga ci responsabilité kenn ku ne loo ci gis rek nga wax ci commentaire ñu gis sama gars yi kon jaa ngeen jëf weneen yoon incha allah